ñu donn réew moo xam ne ab lafañ la réew moo xam ne dañ koo donn ak laago goo xam ne laago gu xóot la ñu war a góorgóorlu pour laago googu ñu defar ay jumtukaay yu ñuy permettre ñu mun a taxaw ba dox ñu nekk ci exercice boobu réew mi ñu jox ñoom dañu ko jox ak laago gu metti laago nag mën na doon nattu bu dee dafa am ci nit mën na doon nattu sax bu dee dafa am cim réew mais gii laago du nattu laago gu ay nit def la te tey ko laago gu ay nit def la te tey ko te teguñu ko lu dul bëggoon a toog ci nguur ak yàgg ci nguur moo tax est-ce que lii ma wax nii ni mooy li ñu diggaale woon ak askan wi est-ce que ñi ngi ci waaw ñi ngi ci lan mooy li ñu jànkoonteel ci ay difficulté nag wala ay obstacle parce que faw ñu identifier obstacle yi ba ci njëkk mooy résistance su système bi mbokk yi ba may wax waxu système waxantuwuma woon te dama yàgg wax ni système bi lu doy waar la nga gis ci système bi mooy li gën a néew ci système bi la ca suuf a gën a garaaw te moo gën a yaatu système dafa mel ni iceberg mooy genre glace yooyu nga xam ne boo nee ci géej seen benn cat ci kaw nga foog ni loolu kese la waaye boo jegesee boo matul sa gaal yàqu ndax li ci suuf kenn xamul nu mu toll système bi noonu la mel bokk na ci erreur yi nit ñi def mooy jàpp ni jox nañ ñu réew mi rek mooy système ba jeex na déedéet système ba ka jiite woon réew mi moom lenn rek la bopp système bi la te système yi dañu am benn force mooy force de recyclage nguur gu ñëw ñu gunge la ba nga dem ñu xaar kay ñëw ñun fexewaat ba laxasu ci moom te duñ ko jëmale fu bokk ak fi mu joxoñoon waaye dañ koy delloo ci ñoom ci seeni pratique mooy essayer la gëmloo ni nguur dafa am ay réalité yàgg leen wax ni nguur amul réalité yow mi ñu fal yaay jox nguur gi réalité am nguur amul réalité nguur c'est une entité abstraite kan mooy nguur kan moo mën a dox ba jàpp nguur ne nguur a ngi nii moo tax ñu màndargal ko ay institution nguur yaa koy jox contenu du moom moo lay conditionné ci lu laaj nag courage ak constance parce que système bi day résister système bi ay hauts fonctionnaires la système bi ay magistrats la système bi ay hommes politiques la système bi ay hommes d'affaires la système bi lu doy waar la te li njëkk ci mission am mooy suñu falee président de la république mooy nu ñuy def ba isoler ko ak basam mooy premier manœuvre système bi parce que moom li mu bëgg a occuper moom la parti politique bi xeex ba egg si nguur gi war a occuper moo tax da koy gis comme adversaire eh bien dégg nga maam l'état c'est compliqué nous on est de grands commis ñun ñoo xam ñun ñoo mën xool nu ñuy écarter président ba fi musa daanu ba ngay daanu boo xoolaatee sa bopp gis nga ni yow ak sa parti sorantewul ngeen lool loolu mooy système bi moo tax am na ko wax léegi tudd état tudd parti ñi ngeen di dégg ñuy wax ñépp léegi dañ naan l'état parti Pastef état parti mooy yoon
xam ngeen ndax lan suñu delloo ci science politique c'est pourquoi en Amérique on dit administration Trump administration Bush kuy ñëw da ngay àndaale sa administration parce que da nga liggéey def programme ñi gëm programme bi ñëw ànd ak yow nga jàkkaarloog ñeneen ak ñeneen muy ku yor nguur gi muy ku yor opposition ku nekk yor programme am nga daw di xeex ba Sénégal yi wóolu la jox la da ngay am courage yu ànd ak ñi gëm programme bi ànd ak ñi xam programme bi ngeen assumer seen responsabilité bu baaxee yéen la bu baaxul yéen la du waxu séddoo poste nag de parce que buñ ko delloo foofu nag du waxu séddoo poste lii la ñuy xaar parce que maa ngi calculer luñ may jox man dama wax liggéeyal askan wi loolu laa wax système boobu mooy li ngeen gis nii boo laalee dara rek ñëpp jëgandoo société civile lenn ci société civile bi ndax dafa am Sénégal ñoo xam ne jàpp nañ yow yaa war a créer sa parti yaa war a jël risque opposé wu yaa war a jël dem xeexi mais bis boo eggee ci nguur gi ñoom ñoo war a gouverner wala da nga war a co-gouverner ak ñoom looy def da nga leen di woo taaj leen eh bien lii laa ci xalaat man ma ñëw ak sama programme jaay ko sénégalais ñu woteel ma lu may wërati di woo ma Samba ak ma Demba naa dem liggéeyi loolu mooy yoon dafa am benn dictature bu ñu fi teg depuis longtemps société civile nii muy def nii doo ko fekk Europe doo ko fekk États-Unis société civile buy taxaw naan nguur nii ngay doxale fii ngay jaar doo ko fekk fenn d'ailleurs war nañoo càmbar man il faut ñu jël loi boo xam ne benn société civile du fi jël financement bu jógee étranger niñ ko teree parti politique niñ ko teree parti politique yi parce que ñuy jaxasoog nguur gi di liggéey ak moom di jot ay rapport te seeni financier seeni bailleur a ngi fële rapport bu ñu jot egg na foofu système bi dañ koy attaquer nous avons le pouvoir pour appliquer les réformes que nous avons promis aux Sénégalais te il faut ñu assumer ko boo tuddee magistrature ñëpp jóg yooxu dégg naa sax ñu ne dama doon ñaan audience su magistrature xam nga fooye sa xel neex na lu may doye audience ak union des magistrats lu ma koy doyee man ñoo xam ne bi ma nekkee opposant dama doon taxaw ne leen lii du dëgg lii du yoon tey lu ma koy doyee man bañuma kenn nag cër boo fi jël lu am solo la ci réew mi kenn ñëwu fi pour nërmel magistrature wala nërmel waxuma justice de parce que justice du magistrature benn acteur la ci justice bi ku leen gëmloo ni ñoom moom justice bi nax nañ seen bopp te tey la ñëpp am fit 2 ans ci gannaaw rek ñi ngi woon fii nguur leen def loolu ne déggoo benn magistrat bu wax 2 ans ci gannaaw ñu leen def loolu lu ne tëj loo leen nit ñi annulé leen ay candidature ci lu dul dëgg lu leen ñu def ko fi da nga leen dégg ñu wax tey la nit ñi ñeme parce que ñu nit ma teg ci sama bopp ñun ñoo gëmloo nit ñi dañoo ñëw pour libérer rek gars yi nag jàpp ni porox ndol la boo xam ne dañu war a dem dans l'anarchie dinaa ñëw ci loolu li ma wax ni noonu la amee fu ne quand vous héritez d'un État vous venez avec votre programme votre vision vos équipes et l'administration l'État est un instrument durant le temps de votre mandat pour nga appliquer sa vision moo tax durant temps boobu yow yaay État durant temps boobu yow yaay État ci kaw lu ñu encadré nag ci ay charte réew mi waxuñu dañ daa boyal rek lu la neex nga def constitution dafa am ay loi am ay règlement am mais ci kaw loolu yow yaay État yaay doxal
administration yaa ko naan fii laa bëgg nga dem lii laa bëgg nga réaliser au fonctionnaire ak keneen ak keneen ci yem c'est comme ça que ça doit marcher. refus bi wala résistance yi ñuy def c'est des résistances au changement ku mu sa andi changement di nga am résistance parce que da ngay génn nit ñi seen zone de confort da ngay attaquer des intérêts. Est-ce que di nga am fitu wéyal li ngay def ba mu mat wala saa yu ñu ne hee nga ngay dellu gannaaw. am na it li nga xam ne mooy ñi ñu jàkkaarlool nag ci wàllu politique ñoom xam nañ ni dooley politique yoratuñ ci dara ñoo ko gën a xam seen bopp mais dafa am benn stratégie bu ñu jël mooy nañu fexe ba def kawoo ci réew mi te lépp ñu ngi ko teg nag fañ koy nasee xam nañ ko fuñ koy waxee xam nañ ko yor nañ ci ay preuve muy fii muy bitim réew mooy nañu xëy di désinformer ak di saaga lépp dañ ko lal ci loolu. Désinformer, saaga pour créer le chaos dans le pays. li fi am musuta am nee nañu ñi ci bëri nee nañu dañuy méngale seen bopp ak Ousmane Sonko man musuma saaga musuma xaste damaa ñëw opposé wu par des arguments bind ay livres taxaw assemblée wax ba mu métti ci ñoom ñu complot ne dañ koy liquider foofu laa taxaw ne damay résister waaye man musuma ñëw Macky Sall moo fi newoon président de la République musuma koo wax ju ñaaw wala ma saaga ko waaye li fi xew musu fee xew muy nag loo xam ne boo ko dajalee yépp ci ni muy doxee dafa am faay yoo xam ne ci ñun la dafa am faay yoo xam ne ci ñun la ci ñun parti politique bi parti politique boo xam ne ñooy parti politique bu ëpp doole ci Sénégal ndax ñaari at ci gannaaw ñetti at ci gannaaw taxaw nañu jàmmarloog nguur kon kenn ëpp ñu doole li fi am yépp benn cible la faraluma di wax samay mbiru bopp waaye tey dinaa leen wax tuuti parce que dafa jot li fi xew yépp benn cible la mooy Ousmane Sonko ñu war a poser wu la question du pourquoi lan moo waral loolu cette haine contre Ousmane Sonko parce que jàpp nañ ni kii mooy verrou boo xam ne faw ñu tëbal ko bu ñu bëggee egg fi ñu bëgg a egg ñoom loolu lañ jàpp mu am lenn ci ñun ñoo xam ne peut-être gëm nañ ko gis nga ñii am nañu haine ci Ousmane Sonko waaye bu leen ki dara nax leen intéressé mooy pouvoir bi su verrou Ousmane Sonko tëbee ci Bassirou Diomaye Faye lañ jëm directement ñoom pouvoir bi moo leen tax a jóg man taxuma leen a jóg de man ci règlement de compte la ci haine la parce que jàpp nañ ni bu ñu ñàkkee kii moo ñu ñàkkal jàpp nañ ni pour ñu jot fi ñu bëgg a dem faw kii tëb waa lan moo tax ñun suñu parti politique on n'a aucune réaction face à cette situation lan moo tax ay kilifa rek a fi ne réaction bi ña ca biti la ci mbedd mi xale yi la réseaux sociaux yi la ñi nga xam ne jotuñu benn ndombal tànk ci réew mi
ñoom ñooy continuer xeex bi ba tey. fii am na ñoo xam ne tooguñu sax ñoom ñi ngi ci yeneen plan commencé di bëgg andi ay clan fii ci biir parti politique bi fii am na parti politique bi maa ko jiite bi mu dugg commencé ba léegi musuma am clan ñépp sama njaboot lañ tëddee njaaxaanaay du tey lay am clan ay benn benn lañu lu ñu mën a lim la te lu ñu xam la te xam naa ni mënuñu buuseloo meetar pantere sax mënuñu koo gañe man xam naa ko waaye tey ñoo commencé yooyu di dem ba ci base ba sax di dem ay Touba ak fu ne naan dañuy recruter ay nit pour waajal 2029 lu fi andi 2029 suñu première réunion bureau politique laa leen ni président Bassirou Diomaye Faye man ak moom li ñu waxante yàlla moo ko seede maandu leen ci ñu doxaat tuuti bi ñu génnee législative yi fekk mbir yi commencé am nu mu mel ma woo seede muy El Malick Ndiaye mu toog ma toog président Diomaye toog ma ne ko lii ak lii ak lii la ñu waxante woon Cap Manuel dëgg la wala du dëgg mu ne dëgg la ma ne ko lii ak lii ak lii parce que man lu may def ci àdduna rek dama koy def mu leer nañ kon parti boo xam ne bu jëf jotee ñu ne Sonko génnal élection bi parti bi di parti ba léegi fii ñi fi toog ñépp taju falu élection daan na jot ku nekk di woote di jooy soo ñëwul duma gañe sama gox ku ne lu ne daj naa ko fii dama daan dem ba am problème santé dem ba mënatuma waaye damay xam ne su ma jaarul fii lii am bu ñu paree élection ku nekk funki dënn commencé gëm nag di fëgg da naan man la wala naan day créer ay clan loolu doo am ci parti bi de j'y veillerai personnellement te it na ku nekk jël responsabilité am bu fi kenn embourgeoisé wu parti bi li ko andi fii buñ ko bàyyee gis safaan ba léegi parti dafay am identité dafay am âme dafay am sa personnalité assumer ko nag dans l'opposition comme au pouvoir loolu mooy parti et je suis le mieux placé pour dire quelle a été la ligne tracée pour le parti ku ko bëgg a changer nag mën nga dem xool feneen